rahmatullahi wa barakaatu mbokk ñu leen di ziar waat ñaan leen jàpp yéen a ngi ci Guiar Sarr TV ñu ñëw ci ay jàngat ci rapport Cour des comptes bi nga xam ne génn na démb daanaka jurul sax ñu cay sori ndax lañ ca waroon a wax ci ay xibaar ak comme ni ngeen ko déggee yi ñëpp rek daanaka buñ cee dee wax dañ ciy wax la ca gën a fës rek waaye yaakaar naa ne nañ ci waroon a ñëw démb tey ci ay détails ñëw na. waaye fa ñu njëkkee rek mooy kii ñu dénkoon réew mi ci fukki at ak ñaar di Macky Sall nga xamante ne comme ni ko Cour des comptes waxee rek 2019 ba 2024 ba damuy wàcc mën nga ne deuxième mandat bi yëpp ci ak càcc la ko lal. defe naa ne ñi amoon seetlu ci élection présidentielle 2019 laataa muy ñëw li Macky Sall doon tasaara ci xaalis defe naa ne yi ñëpp la leen fekk di créer ay organe de presse di fayal ay société jàmbur yoo xamante ni si yow ñoo xam ne dañoo waroon a fay sax impôt dégg ngeen ko loolu bokk na ci rapport Cour des comptes bi maanaam ay société yoo xamante ni si moo leen fayal seeni bor loolu nga xamante ni sa lu doy waar la jaay ay immeuble falsifié ay chiffres ne ko Sonko wax woon ci ginnaaw ñëpp di tabaka daal naan ñii dañuy politique parce que dañoo bëgg sénégalais woote leen dañu leen a jox réew mi mënuñu moo tax ñuy wax lii bugaan génn naan fen moom anamu tey jii sax ab journalam génnut gis naa ko toog ca télé ba di wax naan rapport Cour des comptes bi liñ ciy wax lépp amu ca naan waaw rapport Cour des comptes bi mënut a génn nii rek maanaam nit mën koo lire ci 1 heure de temps wala 2 heures de temps lépp ay tappale la waaye ànd ak lii lépp rek nii bëgguñu woon Sénégal man fii laa taxawoon daan ne bis bu yàlla joxaatee réew mi bis bu yàlla joxaatee réew mi kii di Macky Sall wala mu jox ko ku bokk ci njabootam mooy yàlla bëggul Sénégal waaw wax ji boo soo ko dee dégg day nuru wax ju ñàkk teggin waaye waxin la rek far mu dem jox ko ñoom Ousmane Sonko kon nga xam ne yàlla bëgg na Sénégal ba tey jii lii feeñ nga xam ne bu ñuy toogaatoon lii du feeñ Sénégal nañ ko fi waxoon rek dund gi mënoon naa yomb faju mi mënoon naa yomb courant bi mënoon naa yomb lépp lu ñuy jàmbat Sénégal mënoon naa yomb tey ñu taxaw naan ñu bopp sénégalais bu ne war naa fay 1 million loolu fan la tege ci ñoo xamante ne si di lépp xaalis boo xam ne kenn xamu fu mu dugg waa Benno Bokk Yaakaar mu génn naan dañuy def conférence de presse yéen lu ngeen di defee conférence de presse yéen lu ngeen mënta wax sénégalais xam ne ay fenkat ngeen parce que yéen a yàq réew mi jàpp réew mi séddoo ko lii rek moo taxoon ngeen bëggoon a rey Sonko ak waa këram naan duñ fi bokkee fu ne dem ngeen fa yàlla ànd ak moom ba yàlla jox leen réew mi tey ñu taxaw di leeral li ay sénégalais yu naafeq taxaw di tubayu ñoo xam ne ay sàcc leen Farba Ngom gis ngeen ne wuy ji woon na tey jii ay nit dar ko naan ko yaay góor googu de talu ko parce que moom pôle judiciaire ba ñu ko digloo dañ ko bàyyi na ko fii ak 15 jours nga dellusiwaat kon le 27 la war a delluwaat nga xam ne ñii moom li ñuy def yàkkamtiwuñ ko maanaam yàkkamti ko politique raxu ci kon ñu nekk fe di dajaloo ci buntu kii ba te loolu yoon da koy bañ sànni leen fa ay lacrymogène ñu taxaw naan waaw li wutoo naan ndax yoruñu xeer xam ngeen yéen di ngeen a yem nit ñi yéen sénégalais ñoo leen waroon a fekk foofa yéen ak Farba Ngom damaa jëlale policiers yi sax di jote ak yéen mais sénégalais yi ñi nga xam ne ay patriotes la ñoo leen fa waroon a fekk daa fekk réew mi am yoon rek waaye bu fekkoon te ne maanaam fajal sa bopp dafa am moom yaakaar naa ne ñun sénégalais ñu fajal ko suñu bopp parce que li ngeen ñi def metti na lool te li Cour des comptes wax mooy dëgg Ousmane Diagne wax na ko ñii ñu compétent la ñu moom seen bopp kenn mënu leen a dugal ci loo xamante ne si maanaam lu wuteeg yoon la parce que Macky Sall fi la ko fekk ñoom dañ daan def seeni rapport bu ñu defee seeni rapport jébbal ko Macky Sall dëgg ci tànkam ne moo daan wax man maa ci teg sama conc Macky Sall wax na ko fi ba tey démb gis nañ Abdou Mbow ci benn télé mu taxaw naan waaw
mu taxaw di wax di wax ne xamu ko naan waaw ana rapport 2012 ba 2019 ak 2020 di wax loo xam ne xamu ko. Macky Sall fii la taxaw ne maa cag sama conca yéen xanaa da ngeen a fàtte Aliou Ndao mii nga xam ne ci bokk na ci kii cour de justice ba nga xam ne ci taxawal nañ ko moom bokk na ca moo nekkoon procureur CREI yi ba mu fi bëggee taxaw am ministre yu mu bëggoon a jàpp ba Macky Sall na ko bàyyil mu bañ Macky Sall da koo dàq nga ne yàgg naa wax am na ci dossier yoo xam ne maa ci teg sama conca nga xam ne dañ ko daan jox ay dossier mu toog ñaari at du ko nangoo publier ñaata yoon nañ fi jàpp ay ministre am nga gis fii ñun naa fekk ci réew mi ñu ay journal ak ay ñoo xam ne ay chroniqueur la nag ay yu kenn xamut rapport Cour des comptes bi sax ba mu génnee am na ci ay journaux yoo xam ne si sax bañ ko munta ñàkk bañ a bind tuuti ñenn ñu def ko tuuti ngir soofantal ko ndax réew mi dafa am ñoo xam ne ak jubadi moo leen neex lu leer bëgguñu ko ndax jubadi googu ci leen daan faje seeni soxla ba réew mi tege ci loxoy Diomaye ak Ousmane Sonko ñu ne waaw gis nga mënuñu parce que réew mi affaire yi daa taxaw dana taxaw kay yéen ay milliards yi mel nii ngeen koy dégg ci réew loo xam ne da nga koy retirer sans dara di ko justifier loo xamante ni si daal da nga koy retirer kenn ko bind mi ngi mel ne tey ji nga dem jël ci ab boutique génnee fa dara te bindoo ko xaalis bi kenn xamul fu muy dugg nga xam ne ay ak jaayal ñaata immeuble Macky Sall mi tey jii ne dama leen kër gam am ca Maroc ak këram gi nekk ca Fatick ak këram gi nekk ci Mermoz xam nga ñii dañoo yem nit ñi bu ñu nekk di taafantaloo ay accident ay ñiy dee ci géej yooyu noonu naan réew mi daa métti ba pare bañ fi waxee affaire yi lu mu tuddati bañ fi waxee affaire lu jëm ci mbay mi am ca Espagne ñu naan ndaw ñaa ngi gàddaay ndax dañoo amatul luñ jox réew mi moo tax gis nga bi ñu waxee bind mi rek ñëpp songu kii préfecture yeeg sous préfecture nga xam ne ñii ñoo tardé réew mi bëgguñu réew mi moo tax nga daan gis ñu naan ñii ñoo fi toog ba doyal seen doom ñëw Sonko ñu ngi leen loolu jeex na ñu nekk fi naan fen ñii attuñu réew mi ñii mënuñu Macky Sall desoon sax moo gën nee nañ ci kanam tuuti danañ def seen conférence de presse yéen diglu leen la ba xam luñ bëgg a wax rek defe naa ne ñii de bu fekkoon ne ndax sénégalais yi dong moo leen ñor danañ ñëw di continuer di def lii gars yi doon def te boobaa réew mi mën naa di am xaalis waaye boobaa moom Sénégal moom du ma sa avancé moom waaw ñii de yàlla dina leen jàppale de waaye lii xew ci affaire yi Cour des comptes bi moom Macky Sall moom lii moom duñ la ko baal te da nga ñëw andi liñ suñu xaalis yow mandat d'arrêt danañ la ko def yow mii foo mënti nekk say ministre moom képp ku ci sàccoon ne ko Ousmane Diagne waxee ci conférence de presse bi léegi képp ku ci sàcc ab dërëm ba gën a ndaw da nga ko delloo si waaw ni mu ko waxee léegi nee na danañ ci amal diglu gu tara fii moom lu ñu fi baale nekku fi suñu xaalis di ñu koy delloo waaw parce que tamit nekk rapport bi moom la waajo doon wax rek dafa mel ni soble la rek ku ko xool jooy looy gën a lii di gën a jooy moo ñu dal ndax ñu bari nag dañoo xamut dëgg Sénégal li muy dund lan la ndax ku sa poos fees wala ku mën a añ reer nekk ci jàmm ak salaam da nga ne riim moom sama yoon nekku ci waaw Farba Ngom nga gis nga ko lam def moo la ko gën a xam ña fa dajaloo ñëpp koo ca gis mu naan defal na ma lii ba day dem jox imaam yi lii ASC yi mbëri làmb yi loolu moo suñu yoon ñun leen daal lañ leen di yëgal moom suñu xaalis moom nee ñu ko delloo si waat Cour des comptes moom yaakaar naa ne rapport bi lañ ci waroon na liir nañ ko ca lañ ca gis lépp doy na waar xaalis yu ne mër bol bu toll ci presque 19 000 milliards loolu kañ lañ koy fay léegi nag ñu jël léegi bu fekkoon ne xaalis yooyu sax dafa maanaam dañoo mën a taxaw ne fii la jëm xam nga ñii ci kanam tuuti bu ñu defee seen courant peut da nga dégg ñu naan BRT beeg di la limal yoo xamante ne da lay wóor ne defuñu ko fa ndax bu fekkoon te ne foofu lañ ko def Cour des comptes wax ne foofu lañ ko def mais Cour des comptes la mu wax mooy xaalis yi dana mër kenn gisu ko moo tax daal Sénégalais yeewu leen ngeen xam ne si réew mi lii moo ko metti ndax ñii fenuñu leen dañoo ñëw wax leen li fi nekk ngeen a mënuñu te buñ leen fenoon comme ñee bu rapport génnee
ñii def lañ naan def da nga naan kon la fi nekkoon moo fi nekkaat bu ay la fi nekkoon nekku fi yéen xam ngeen loolu sax ñu ngi leen di jaajëfal danañ ñëwaat tuuti ci kanam tuuti salaamaaleykum